waaw di am mbégte di tey jii benn événement bu am solo di fi am muy forum bu jëm ci pétrole ak gaz Birame Souleye Diop nekk sama wëllëre di ko organiser di ko def ci biir cœur de ville de Kaolack ma nekk président de la chambre de commerce te ko wax pétrole ak gaz xam nga ne liggéeyu privé la mu doon lu war a neex pour ma ñëw jiite ko teew fa mais nag ma décidé ne duma fa teew ndax ay raison mooy damaa jàpp ne njabootu Pastef gi nekk fii ma yàgg a collaborer ak ñoom depuis 2017 di leen taxaw di leen jàppale mën nañ bëgg mairie de kooku terewuñ ko kenn ndax ci biir Pastef sax mën naa am plusieurs candidats mais ngi dem s'allier avec ay anciens Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne nii ñoo daan saaga Ousmane Sonko ñoo ñu daan saaga ñun ñoo ñu daan yàqal lépp loo xam ne nii bëggoon nañ ko fee def ma joxe ci benn rek port bii lijjanti nañu ay machine indi ko ba war ko fay def ñu yàq ba ñu yóbbuwaat ko looloo taxoon waa Kaolack yëpp mobiliser ak ñun ñëpp ñu xeex pour ñoo dem bu ñooñu demee ñu jëlaat ñooñu dugalaat leen ci seen biir ñu gis démb li ko jiitu sax ñoom ñu jël inondation yi def ko xeex au lieu que ñu wàcc jàppale population yi au lieu que ñu dem ci autorité yi wax leen ni ñoo jàppale population yi ñu jël seen vidéo di wax ba Ousmane Sonko ñëw ne leen lii du compétence u mairie compétence u état la waaye loolu lépp teewul su dul woon mairie Kaolack li am Touba li am Kaolack mooy gën a pire ndax fii 539 millimètres ma fa wàcc Touba 359 kon nag su ma gisee tamit ñooñu dem ci place bu ñuy defar mu rafet ñu dem saaga fa maire saaga menacé de mort ne bu fi amee dañuy dee ñëpp a ngi koy dégg ci vidéo bi accusé ñu dañoo bëgg a détourner 50 millions ci suñu poste ñu mënoon a fayu waaye jël républicain daal di dem porte plainte devant le procureur nga xam ne procureur waruñu woon a porte plainte moo waroon a autosaisir ndax maire lañ attaqué te maire c'est une autorité publique officier d'état civil premier magistrat bu ñu ko defoon préfet du porte plainte moom mooy saisir ñu porte plainte gendarmerie enquête ñu doon ñett ba xam kenn ki diviser ko ñu bàyyi ko ñi ci des mu defeere leen ñu gis nag ay responsables politiques locaux taxaw ci tribunal di s'activer wu di manifester wu def pression ci justice woo ma man mii pare woo procureur loolu rusloo na ma ci comportement boobu ma muñ bàyyi ñu bàyyi leen ñu jóg ànd ak seen mbooloo dikk ba ci kanam maire bi di fa manifester di provoquer dikk sama kër di manifester di provoquer nga xam ne ni bu ñu amul woonu dal lu ne mën na fi xew gis ngeen bari ci démb rek démb nit dee ci football bi kon nag damay lancer message au président de la république lancer message au premier ministre Ousmane Sonko man de Serigne boobu du lii moo taxoon ma leen di topp te Seydina Ababacar waxoon na ne tant que li neex yàlla ak yonent bi maa ngi koy def topp leen ma mais bu ma ko defatul bu leen ma topp yëg na ko yëgu ko xam naa ne mi ngi dund victime bu metti comme li ñuy dund waaye nag il est temps mu wax ak njabootam fii bu ñu bëggee nga nekk jàmm sinon en tant que maire du ñu demati ci benn manifestation bu fi autorité ñëw parce que dañ koy politiser te bëgguñ fa indi confrontation loolu moo tax duma fa dem danaa leen bàyyi nag yéen ngeen dem man bu ma paree à midi danaa def en conférence de presse gën a joxe détail bi ànd kook sama mbooloo maa ngi jégalu nag leen gërëm leen sant wasalaamaaleykum wa rahmatulah.